salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi am mbégte mu rëy ci teew ci dëkk bu am solo ci yoonu murit ci bés bu màgg, bés boo xam ne du bu ñuy fàttaliku. nit li muy fàttaliku mooy lim fàtte. bés bi nag kenn da ko dul fàtte. borom bés bi it du ku ñuy fàttaliku, ndax ku ñuy fàttaliku mooy ku ñuy fàtte. moom nag kenn da ko dul fàtte. lii indi ñàkk gi fàtte itam ci moom la. li ci jiitu day doomi sëñ Tuba ju sëñ Tuba defaral boppam ba mu mat ba am ci moom yaakaar ak doyloo ginnaawam. sëñ Tuba dafa sotti ko ci moom ba muy moom. kooku nag day fu nu teg sëriñ bi foofu lañ koy teg. li ko waral dafa am lum nu defal donte sëñ Tuba la ko defal, waaye mën nañ ni nun murit yi la ko defal, jullit ñëpp la ko defal, lislaam la ko defal. muy ndigal li ko sëñ Tuba joxoon ci bu liggéey bi matee ci njaareem mu andi ko Tuba. loolu nag valeur bi am na solo lool, waaye ñu bari xamuñu dëgg-dëgg valeuru loolu li mu am. dañuy wax ne bala nga xam jàmm li muy jariñ nga ñàkk jàmm ci ngay xamee valeuru jàmm mooy lan. waaye bala nga xam sëñ Modou Moustapha lim nu defal ko sëñ bi muy indi gi Touba bu contraire ba amoon ci ngay xam lim def nan la toll. ndigal loo xam nag sëñ bi bëggoon na ko te moo di bëggam ba tax mu woo sëñ bi Cheikh Mamadou Moustapha dénk ko kon bëggu sëñ bi la. moom it ginnaaw sëñ bi mu taxaw ci ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Touba digale woon mu defale ko noonu. yemul ci loolu symbole bii wane ni yaayeelu sëñ Touba ci colonialiste yi li koy symboliser mooy jumaa yi Touba nga xam ni mooy médaille bi wane ni sëñ Touba gañe na tubaab yi ba addunay tukki ku ñëw xam loolu. médaille boobu itam ñu war a taxawal fi Touba ba fu waay toll di ko gis xam ni lii mooy seereel yaayeelu sëñ Touba ci kaw tubaab bi mu dénk ko Cheikh Mamadou Moustapha muy jumaay ji. ñaar yooyu bu ci yamoon mu doy sëkk. waaye communauté murit ak sëñ Touba ni mu defare woon mag ñi ba ku nekk fees sëñ bi boo koy xool jàpp ci zahir ni du fi bàyyi ko ndax bëgg koo bëgg ak xam ki ngay xam ni noonu la amale njariñ àdduna. waaye sunu borom di dox ci coobareem ba jëlee ko fi jëleeg zahir mu mel ne ñi ko doon wéttali ko ñëpp ngëlamte dugg na leen loo xam ne buñ amul ku leen dimbali ak jaaxle mën na leen a andil fitna. waaye nag sëñ bi noppi woon na ci ñoom. waaye loolu day lu bees. lii dalal seen xel delloo si leen ci Pastef ak ci ak taalibe ñoom sëñ Modou Moustapha neewu leen nii ngeen di def nii ngeen def fii ngeen di jaar. dafa jaar fi mu war a jaar wane ko ñu xam ni nii la ñëpp wëlbati ko topp. mu dalal ci xelu mag ñi yeesalaat liggéeyu Serigne Touba bi ba nun ñii buñ dikkee fekk fi jàmm ji ak Pastef bi ñu war a doxee ci sëñ Touba ak nan lan war a wormaale sunuy kilifa. ak ban àq la moo am suñ digganteeg suñuy wayjur ak ban àq moom lañ war a joxe suñ digganteeg ñu nu yilif ak jan yërmande itam lañ war a am suñ digganteeg taalibe yi. ndax taalibe yi sëñ Tuubaa yi des leen a war a téye des leen a war a safoo des leen a war a wettali war leen a wettali ko. loolu nag sëñ Modou Moustapha da cee wane aw yoon. dafay am tuuti lu nga xamante ni dinaa ko faral di nettali. bi sëñ bi demee responsabilité bi diis lool ci Cheikh Moustapha dafa am menn mag mu dikk ni ko man de sëñ bi dama lay yërëm ci responsabilité bi tegu ci saw loos dama bëggoon nga wax ma fan laa la ci mën a jàppale ndax kenn ku ne ñeewante nga ko. sëñ Modou Moustapha ca lisaanu xaal ba ca xel mu sell ma ca xam-xam ba ca mat ga ni ko fi nga may jàppale mooy danga may defaral sa bopp. boo ma defaralee sa bopp rek jàppale nga ma. mu mel ni kon murit bu nekk bu defaralee boppam sëñ Touba kenn du yab yoonu murit kenn du yedd am murit kenn du gis am murit te bañ koo xeemeem. dafa am ñett yu ko sëñ Touba waxoon moo ki bokkam ni leen na ngeen defar seen dëkkuwaay ba ku fa ñëw du la yab. àdduna dafa am doxalin woo xam ni da ngay am li ñëpp am te doo ko tiitaroo ndax nit ku lépp lu baax lislaam ko moom moo taxoon sëñ Touba ni da ngay defar sa dëkkuwaay ba kenn du la ku fa ñëw du la yab ndax wolof sax day léeb ni bala ngaa xam sa waay nga dem ba këram. waaw benn ñaareel bu mu ni ko na ngeen defar seen jëmm bu ku leen gis xeemeem leen. comportement dafa baax ci nit loolu it ndaw yi léegi war nañ koo xam fuñ toll di wàcce seen tuba yeeg sol loo xam ne près de corps lay doon yu ñàkk fayda yoo xam ne boo ko séenee doo xam jigéen nga seen wala góor nga seen ci doomi jullit
junni sëñ Touba la yaakaar loolu war nañ ko génne ci société bi génne ko ci ndaw ñi waaw na ngeen defar seen comportement ba ku leen gis xeemeem leen mu teg ci beneen bu am solo ni ko na ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ waaw léeg-léeg nga gis nit xeemeem ko lool jaxasoog moom xeeb ko waaye sëñ Touba daf ni Cheikh Moustapha na ñetteel bi mooy na ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ ñett yooyu defar na àdduna defar na àllaaxira kon buñ ñëwee ci bés boo xam ne bésub kii nag la ñuy yeesalaat suñuy xalaat ak suñu pasteef ak suñu bëgg ci moom du ma wax fàttaliku de ku ñuy fàtte la ñuy fàttaliku baat boobu dafa walaabalul ci man ci ni wax ne dañuy fàttaliku sëñ Modou Moustapha déedéet dañuy yeesalaat ak di nàmmaat suñuy xel ak di ko daggiwaat ci li mu nekkoon ak lim nu bàyyee loolu moom waxtu wu ne dañ ko war di yeesalaat ci suñu bopp kon bisam bii bu ñëwee kenn ku ne war naa xam ne bisub pasteef la bisub yitte la bisub yoonu murit la bisub jom la bisub ngor la bisub féete yàlla la bisub gëm sëñ Touba la ndax yii ma tudd yëpp dafa daje woon ci Cheikh Modou Moustapha dafa lijjantil sëñ Touba lu jafe loo xam ni sëñ bi rek nga ciy gis tubaab bi yitteem yëpp moo doon gàllankoor sëñ bi ba liggéeyam bañ a àgg yitteem yëpp moo doon delloo lislaam ginnaaw sëñ Touba yitteem yëpp mooy def nu ay jullit def na nu am pasteef noo xam ni yàlla rek la ñuy gëm yonante bi rek nu yilif moom sëñ Touba doo ngay doon sunu kilifa mooy doon sunu royukaay loolu nag bi mu ko réussir wax naa ne jumaa ji mooy symbolise victoire sëñ Touba ci kaw suuf victoire boobu nag balaa nga mën a am li koy tabax da ngay am autorisation te autorisation boobu yaa ngi koy war a wute ji ci nooni sëñ Touba yooyu loolu buñ la ko waxoon booy lijjanti fooy tàmbalee doo ko xam waaw lii wane ni sëñ Touba gañe na leen xeex bi ngay nekkoon nag moom nangami at te mënalu leen ko dara may leen man ak autorisation ma taxawal luy wane ni sëñ Touba gañe na la xanaa doo ko wax tubaab bi waaw kon lim lijjanti kenn xamul nu mu ko lijjantee waaw day sëñ bi rek day mbirum yàlla nekk ci moom rek ak mat gi nga xamante ni sëñ Touba matal na ko ba sax tur wi loolu la ci dëgg Moustapha Kamal waaw Kamal boobu du hasard waaw dafa mat ci Pastef mat ci ngor mat ci diine mat ci ginnaaw sëñ bi mu yemale wéet ci nekk ci moom dong ak mu ànd ko murit yëpp ak mu ànd ko jullit ñëpp a yemoon ci moom waaye li ko sëñ Touba bàyyeeloon da koy def te def na ko ba ñëpp teg ci seen bët kon ñu ngi ndokkeel ñëpp da ci jiital borom bés Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne lu ñuy def ci aw turam lañ koy def lu ñuy def ci ndigalam lay doon bu ne woon bés bi bu mu am dañ koy fàttaliku ci xol yi ak ca kër ya waaye doon daje waaw ndax murit moom digga la tafalu shay'an bi xayri idnin fal iznu shartun fi xabuli sha'ni te lu nu def dañuy bëgg yàlla nangul nu ko loolu moo tax lépp ci ndigal lañ koy def di ndokkeel sëñ bi bu baax ci bés bi nu bokk moom yàlla daf noo yàgg a boole muy sama xarit at yu baree defe naa ne war naa mat ñeent fukki at bi ñu xamante ak léegi te loolu barabu jàngukaay foofa lañ daje di ay ndaw waaye boobu ba léegi lu ñuy lijjanti wala lu ñu rus a fàttaliku musta dox suñu diggante loolu nag nit ku baax a ko man waaw jaxasoo àdduna du bis bu set ngeen di gisee bis bu set ngeen di déggante loolu ñu am jot a ko man wala ñu nekkul ci li ñu war a nekk nit ñu nekk ci li ñu war a nekk ku ne fa nga féete doo am jot da nga fay nekk di fa liggéeyal sëñ Touba di fa daan sa doole di ginti ña fa nekk di leen teete waaw dañuy wax ne ku jamono ji xaw ma jamono ju mën a doon waaye ji moom dañuy wax ne ku am jom ku ne amoo jot waaw ku am jom ku ne amoo jot loolu nag moo nu dal gëje mën naa am waaye xol yi ak bokk lu nu nekk ak bu nu gisee mel ni noo ma sa dëkk loolu moom du fi dañ ba faw te loolu lu sëñ Touba liggéey la ba noppi noonu la sunu waajur ya meloon sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak sëñ Abdoul Khadim boo demee ci ëttub sëñ Abdou Khadim sëñ Cheikh nga fay daago Cheikh Mamadou Moustapha maamam ak sëñ Mouhamadou Lamine sama maam noonu lañ meloon ci ak bokk mel ko ci Pastef mel ko ci kër sëñ Touba booy dox nag bàgg ci sëñ Touba moom da nga amatul foo jëm foofu mooy ndey mbilli ga foofa lañ daje ci Pastef ñi ngi balu ñëpp ak te baal ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.